Sëñ Tuubaa ci toolam bi te jaaree ko ci ay bayal Xadim ab naaw si yow liggéey boobee nag ngeen ràññi ko ci lool ci jëf ràññi ko ci lool ci taxawaay ràññi ko lool ci aw doxal loo tax Serigne Ndiaye ne mi ngi koy seedeel mbooloo da ci sant yàlla bu baax di ci gërëm di ñaan itam yàlla nañ ko amee ni ko Serigne bi bëgg waaye di ñaan ngeen fàggul na ci bis bi ak borom bis bi mbooleem liggéey bi Cheikh Moustapha bëgg mu amee ko ni mu ko bëgg ndax su ma amee ni mu ko bëgg rek ñun mu amee ko ni ñu ko bëgg ndax Cheikh Moustapha bu amee li mu bëgg rek sunu bëgg ngi ci biir ak bëggam soo amee li mu bëgg rek ñun ñu am liñ bëgg ndax xam nañ ne mboj bi borom du ko wuute te sëñ Omar ay borom mboj bi dëgg la xalaat nañ ne du ko wuute kon nag yéen ñi nga xam ne yéen a nekk yéenay wat dugub te nekk da ngeen di fàggul mboolem yéene ji ñu am ci lëggee Cheikh Serigne nee na ak mbooloo mi mu àndal ak mboolem buntu kër Cheikh sépp seen yéene ci lëggeel Cheikh Moustapha ñu amee ko nañ ko bëgg waaye nañ ko amee nañ ko bëgg yàlla dëpp ko bokk ak Cheikh Moustapha ñu amee ko nañ ko bëgg loolu moo doon kàddu yi ñu ngi sant bu baax di gërëm ak yéen bi itam ñoo ko joxe dañ sañoon def lépp bis bi ñoom na wax lépp waaye nag dañuy wax ne waxtu ne rek bu amee lu la war faaw kenn ku ne rek da ngay jox ko waaye loolu rek ak ñun de loolu rek moo war ndax ki nga xam ne mooy rëndaat bi ki ma tuddoon di sëñ Samba ki njëkkee soñe daay maanaam fanweer ak ñeent gën daga tàppee te dama mooy fanweer ñun daay ñu nga dund wala seen mooy seen tool seen damaa nag ñaan suñu doom dawal ay tëgg te liñ bëgg nii na nga bëggee suñu doom may nu kattan ak xéwal yooyu ñu ngi ko ànd rek liggéey ko noonu dong jërëjëf jërëjëf waaw dugg leen ñaan ñaan tax nañu fàtte Karbala ngir kanu daa karal bala fàdduna tàggoog soppe yaari Muhammad doom ya woon xejjam ya ñoo ko waajaloon ad daga nii ma ñépp miin tàndaxi raw na gàdd ya si xari jang na sant Jóob moo leen ñetteel Bàmbaa ko soob yitteem dërëy na mos la diit ci yàlla gaayu sàmm ya uqal bukaau maa ngi jooy uqal bukaau maa ngi jooy uqal bukaau maa ngi jooy boobee ba tey ba faf ñuy demam gi tax na ruuy gooy fuñ dee tiraasi fonto ñu dal di gaare ab dalaay ca kër ga teg ca joojawaay keroog laam di wuutu baay te moo yabal way gunge Bàmbaa ko wóolu cib jataay dénku ko naa ko rikwaay bis booba Tuubaa la lu haay bunte ma dem ca njëndi Cheikh Moussa Mbacké bis booba Tuubaa la lu haay bunte ma dem ca njëndi yen ko fa yen bu rëy te diis looloo waral bis bam ni diis Cheikh Moussa dikk ne soos muñ ba defal ko dénk ya la daam ajoom ci ak ñëwam Tuubaa mëneesu koo xalam am di defal ko ak bëggam màggal gi loolaa yi la keroog la Moustapha yabal juróomu góor ñu dal ko jël ci aw defiin wu xel dajul dem nañ lu jiitu yëngu ya Sëriñ Basiiru mooy imaam njool soxna Faati Madu maam moom lañ yabal mu andi daam daa marje xet ca àll ya ànd ak Muhammadul Amiin attandax yi cey wooyoon Sëriñ Maxtaar Silaan ca woon Cheikh Xari Jang ca àll ya buntu ba maam Cheikh Ibra Faal yettoon ca sawu kër ga daal fa lañu jaar
ma ne ko faal yaa yàgg dégg junjee buntu ba maam Cheikh Ibra Faal yettoon ca saw kër ga daal fa la ñu jaar ma ne ko faal yaa yàgg dégg junjee watab sëriñ balla bëriir dut siise jiitu dib sefeer dalaay baat ak ñawoon ca biir raw nañ te taalum lamp bileb sefeer ya guntinul murid yi ñoo ko naxasal muy fas ne ay bagaas la jël xanaa bagaas yàlla ya bileb sefeer ya guntinul murid yi ñoo ko naxasal muy fas ne ay bagaas la jël xanaa bagaas yàlla ya Cheikh Moustapha yónnee fa ndaam ak Ceerno ak Gédey maam ni leen na ñépp seeru daam mag ñépp ñal bu guddiyee Cheikh Abdullahi Joob taxaw Cheikh Maamuram Jaxate ñëw ñu àndandoog Cheikh Ibra Ndaw gas kër gu mel ni laxduyee Cheikh Mbakke Buso jóg taxaw jullee ko sappee selaw te feeñaluñ fa jafi ndaw rëtuñ ba sanku sunna bam sëlmalee la dal di buur wàcc ca pax ma mel ni weer Cheikh Mat Lamin Gey dem ca biir Cheikh moo dundumbe sang yaari Muhammad doom ya jël jëmmam ja jox leen ko ñu jël